Allah hisna on reerna on ha ko don do jam gandon non bila subaka haabe be tijiyo do bila subaka be terti on be nani wakar modon bila on garani Abdoulaye Ndiaye haani min be fof non tambe hande e jango fof kala ko Abdoulaye Ndiaye yidi o jidi insha Allah taala bismillah mon wure bismillah mon wure bismillah mon wure non non heddi ko dokkel diaw ko gandi den hen ko kala ko woni iral yo Allah wat kala ko woni iral tan yo Allah wat enen gandi yo kala ko woni iral yo Allah wat baden faati la wa salatu faati la kadi ayatul kursi wala islam jenay kala ko woni iral yo Allah wat enen mo ko yido hude tawa won habural mum kono kala ko Allah burni wadi bural yo Allah wat enen ya Rasulullah bismillah faati salatu faati بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره الله لا اله الا هو الحي القيوم ولا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا لطيف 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 صلاة تفتح لنا بها تبارك الرضا والتوفيق والتعافي أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Monsieur le Président Khalifa Ababacar Sall, nous vous souhaitons la bienvenue au niveau du village de Barreau de Gakel avec tout le groupe qui vous accompagne aujourd'hui. Vraiment, c'est un plaisir de vous rencontrer aujourd'hui parce que pourtant, on vous voit à la télé et tout, mais aujourd'hui, on est devant vous. Et vraiment, Abdoulaye Ndiaye est un ami, un frère qui est là pour Taxawu Sénégal. Et cette détermination, nous, on le vit chaque jour avec lui. Donc, c'est un plaisir aujourd'hui d'être là et de vous accompagner. Parce que Taxawu Sénégal, comme on le dit, c'est un slogan et ce slogan-là, on l'a dit avec lui. Donc, nous tous, jeunes et vieux dans le village, on l'accompagne vraiment dans ce projet-là. Et je pense que vous êtes la deuxième personne à pouvoir le faire, à part le président Macky Sall qui avait fait ça en l'année 2012. Il était venu ici comme les pas que vous avez fait aujourd'hui. Et nous souhaitons, comme le président Macky Sall, ce qu'il a eu en 2012, en 2024, que vraiment ce sera votre façon de savoir. Vraiment, c'est quelque chose qu'on mérite vraiment, parce que c'est pas facile. Malgré notre petit village, vous avez eu la détermination et tout ce que vous avez pour passer aujourd'hui. Donc, tout le village aujourd'hui est content de cela. Malgré les circonstances, vous avez vu, c'était le matin qu'on avait prévu et ça s'est passé ainsi. Mais malgré tout, tous les jeunes du village, femmes et hommes, est derrière vous, Inch'Allah. Donc, Taxawu Sénégal, comme son nom l'indique, tout le monde nous taxaw pour au lendemain du soir du 25 février, que ce soit une victoire vraiment de tout le monde va vraiment adhérer, Inch'Allah. Donc on vous souhaite cela et vraiment votre courage et votre détermination depuis les circonstances qu'on ne peut pas comprendre. Vraiment tout ce que vous avez fait, c'est
de savoir votre croyance et dire un jour, ce sera le bon rendez-vous. Et vous avez cru à ça. Et aujourd'hui, on sait que vous avez la chance de remporter ces élections-là. Et vous souhaitez vivement de les remporter, Inch'Allah. S'il plaît à Dieu. À part cela, vous avez venu dans un village où on sait c'est un village agricole. Qui dit on parle de l'agriculture, vraiment. Dans toute cette zone-là, quand on parle d'agriculture, on fait allusion à ce village-là. Depuis nos ancêtres, on vit dans nos conditions d'antiquité, où on fait avec la route. Donc, et aussi on a des terres arabes à 0 mètre du fleuve. Donc, avec ces terres-là, on ne les cultive pas parce qu'on a des moyens d'aménagement, on a des moyens de clôture et tout. Donc, si on voit un président comme vous qui fait vraiment de retour aux sources, vraiment c'est un vrai plaisir de vous accompagner dans ce sens-là. Donc, à part aussi l'agriculture, qui dit dans le gâteau parle de l'islam, parle de dîner. Donc, quand on parle de Barra de Jakel, on ne peut pas s'en passer de cette partie-là. Donc, on voudrait avoir vraiment des dames modernes comme dans toutes les grandes villes et pouvoir aider les jeunes. Après avoir appris le Coran, pourquoi pas insérer au niveau des professionnels. Parce que nous, il faut qu'on revienne à notre chose. Vraiment. Et on est confiant pour cela. Donc, il est temps pour revenir à nos choses. Et nous, on vous fait confiance sur cela. Vraiment, nous vous souhaitons la bienvenue et bonne chance pour les élections, Inch'Allah. Du 25 février, Inch'Allah. Merci, M. Ababacar Sall. Nous vous souhaitons vraiment un bon retour, Inch'Allah. Merci beaucoup. on calminama on juurama kadi oɗon ñaage yafuya ko ƴettuɗen konngol e dow mawɓe meɗen fof eɗen mbiya tan koɗo meɗen tedduɗo bisimilla ma min jogima e nder baroɓe garɗa ɗo koye banden kadi garɗa ɗo koto poɗɗa arde saabu jiɗɗa sa yiiɗi garduɗe ɓe jiɗɗa ko ɓiye ɗum tagi min jinma sababude aɗa yiiɗi ɓinguel amen nguel saabu nde wiiti nde ene mettire ɓinguel amen nguel nde wiiti nde ene metti nde oɗo nana caggal ma minen min nani inde ma koye sababude makko koye ma mini nani ɗum noon nde min mbima bisimilla ma e nder baroɓe bisimilla ma kadi hande ha janggo bisimilla ma emin ayi ko dari ɗo ko hakkude joom bakkat e joom beten nan ɗo jooɗi wiide terena ngararo kucci ngararo payi so Allah waɗi kam ko woni ni iri kon woni no pari sabu ɗum makki tanɗoɗoɗo ay makki liiɗi laamu nde ko ɗo waali makki tanɗe ɗiɗi laamu nde koye nder baroɓe waali ɗo o hatiri o hokka duwaw anna ari bisimilla ma minen min ɓurno yiide ni o gara mbaala Allah ne seedi min jinno ko mbaala kono sa yiye ɓernde ma yeet ganda emin caggal on e nelaɗo ɓe caggal ma inchallahu rabbi te wonat ko woni ha pari min wonat inchallahu rabbi wonat ko woni noon o yejjin min komin cubalon togotan min ngalaara min kirci min ngalaara min payi min tan min jooɗori aɗa tawriɗa min min tan min jooɗori so Allah waɗi ko waɗata ko emin caggal Allah e nelaɗo ɓe caggal ma min goni hangandi kam min kayri hirde min kayri he so soɗo min juuma alhamdulillahi rabbil alamin bisimilla ma anono nder baroɓe jakal bisimilla ma ay ko ɗum ɗo fof ko caggal ma heewi fof ko caggal ma arɓe ɗo eɓe ngara ɗo fof nana gonde ma a jarama Allah jarama merci beaucoup on jarama bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum baroɓe Jakel assalamu aleykum baroɓe Jakel bandiraɓe mi salmini on mi yetti on mi nawi on surtout mawɓe men arɓe jooɗiɗeɓe min calmini on min juurima on min mbiyama on jarama e ñagaɗo no yaafe e oɗo waktu garaɓe nde tawno won wattu men jagguno ɗen so tawi woni jilɗen ha joni
maanaam batti hen hakkillaaji mooɗon haa oɗo waktu kadi waari on ngari firti wadde koɗon batti hakkille e garagal président Halifa Aboubacar Sall mo Baroɓe Diakel ɗum ɗon emin mbiyo Allah jarama en jarama ɗum ɗon en calmini rewɓe ɓe en calmini worɓe ɓe en calmini sukaɓe surtout ɓeɗo sukaɓe ganduɗa ɓe guila manam wontere hannde kalan ɓen ɓe garagal Halifa Sall e nder ngoɗo wuuro eɓeɗe daari dendagal ko woni ɗo ko fof ko kamɓe daari mbaɗi ɗum minitima ni no waɗira base uji ɗi e dendagal matériel o fof ko kamɓe ɓe gaddi ɓe darni ɓe mbi kamɓe manam accu ɗum ɓe ɗeɗo golle e juuɗamen namin mbaɗi non jiɗirɗari inchallah ko yettude ɓe manam ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko Ablaye Baro walla mbiyen ko wala Ablaye Ba mo ganduɗa o kay kañum ardi ndeɗon fedde ɗum en jettiɓe no feewi ko wona ɗum koye bandiraɓe Baroɓe ɓe dañi koɗo mawɗo koɗo tedduɗo koɗo mo ganduɗa o ko jurumdero koɗo laaɓɗo reedu koɗo mo ganduɗa kadi ko jamlago il faut yimɓe gandi ɗum nde tawno hande heewi ko foɗan to leydi ene jogui ɓerɗe ɗe ganduɗa ɗe so tawi tottama leydi eɗen mooli Allah donc wadde neɗɗo so tawi woni aɗa fooɗono leydi ko adi fof ko ya laɓɓin ɓerde ma so tawi woni a ardima ndiɗon leydi mbawa tigui ɗoɗere no hanniti ni sababu ni ko ɓerde woni fof so ɓerde moƴƴi tan kala ko jiɗɗa e leydi a dañat ɗum ɗum noon ko yettere Allah nde Allah waddi en oɗo Halifa Aboubacar Sall duuɓi sappo e woni caggal makko duuɓi sappo so jii ɗum ɗon ko andude minmo ɗum tagi min ndeni caggal makko nde tawno Halifa Sall yoko maire Dakar o ardiɗe kono ƴeewa ƴetti ɓiɓɓe Fuutankoɓe o waɗi ɗumen responsabilité ƴewdo maire Dakar nde tawno enen en gorani Dakar kono ƴeewa Fuutankoɓe en gardinama toon postoje ɗi ganduɗa ɗi wadde o eɗen jogii muɗum yakare janggo jom so ardima leydi Sénégal o ɗawata en enen Fuutankoɓe minen ko ɗum tagi min jiimo min ndewi e makko kadi ko yakare makko yakare ganduɗa min jogui e makko ko fewde banggue ndemaka e awo e gaynako ɗum woni programme mo kanko oɗo Halifa Sall ko gonga maade taliji ne moƴƴi maade goɗɗum moƴƴi kono noon so tawi woni yimɓe ɓe guurani ɗan gurdam moƴƴam est ce que ɗin taliji walla goɗɗum no wawi naftude kono taliji ɗi ne moƴƴi ga kono noon wonko ɓuuri moƴƴi ɗum ruure ka oɗo Halifa Sall min jogiima ko yakare so ardima leydi ndi guure ka ma rew lawol ɗum noon ko yettere Allah no feewi kono ɗum ko oɗon ganduɗa ko Halifa Sall e dendagal kala ko waɗa e banggue e politique ittata nde yewtu nde o wi ko fof mi yaafi omo wawno darade omo huura omo ƴetta walla mo waɗa gueɗe goɗɗe kono ƴeew andudemo état wondemo homme d'état tagi ha ganda hay goto wonani mo e konngol bongol gila o yalti ha joni omon ɗo omo rewi ko rewi ko a nanata Halifa ne haala ko boni a nanta Halifa ne wiri a nanta haydara ƴeewa mon nden mitin mo jiri to Mermoz sukaɓe gonno koye yimɓe ene mbiye Makki Kaymarera o wi ko baylen Makki man ma dogui doginaɗo baylen Makki nekkul candidat Allah e makko wonde moƴƴo ɓerde o wi ko gacce Makki wonani candidat wadde gacce ɗum han kandi eyyi wadde enen toppitɗen ko poɗɗen wadde ko ngam dañen ko poɗɗen dañde ko en jetti Allah no feewi hande candidat ɗi ma tolno e nogas yiɗɓe ardade présidentiel Sénégal 2024 25 février o kono noon ala mo jiiɗen e mabɓe kamɓe fof e nder nogas candidat o ko kanko tawi ɗo koyegal makko e Baroɓe Diakel ɗum noon ko yettere Allah no feewi ko yettere Allah no feewi e ñaaga e jinnaɗe kadi yakar tawno Ablaye haali ɗum nane président Macky Sall no arno ɗo nde no yiiɗo laamu ko ɗo ayni ha e Baroɓe Diakel eɗen ñaagori hande garagal makko ɗo kanko e hanki tan waɗede validé wonde candidat ji ɗi ganduɗa ko nogas jogoɓe yaade summoji ɗi hande wene o waro o dawɗo e Baroɓe Diakel ɗum ko yakare mawde min jogui ko yettere Allah no feewi vraiment min beltinima sukaɓe min beltinima mawɓe min beltinima dendagal bandiraɓe foof e wiide on Allah jarama kono noon pamon ko minen mawɗo so Allah jaaɓi Halifa Sall o so heeɓi leydi ndi inchallah goto foof to woni ma yiide hoore mum
iko himɓe ɓe ganduɗa ganduɗen Halifa min nag duma nekk ministre waaye ñun Farba la ñu nekk Farba poste Farba bi rek lañu bëgg nga joxe voilà donc nag manqué nañ lu bari Halifa fi ma waxee yow nii démb courant bi dafa coupé fi sànq la ñëw depuis démb heure bi sànq la ñëw commencé benn naar boo xamante ni dafa jógee ca Maroc ñëw jënd courant bi ci Senelec ñëw di ñu ko jaay lu seer président Halifa jaay na lu seer boo taaree courant bi nga fay boo taaree nga fay xoolal ma loolu président weer bi mu dee maanaam benn lampe boo yore sa kër benn lampe nga koy taal nga fay 7500 dugal ko bu weer bi dee même sa courant bi nga consommé si ñeenti téeméer xoolal junni ak téeméer bi yëpp da ngay ñàkk waaw loolu moo fi nekk donc am nañ courant waaye courant bi ñu am courant bi toroxal nañu sonal nañu loolu lañ bëgg nga jëkk rek la ko moo gën waaw bu ma soobee président tey jii ñoom ñëpp xam nañu ndox amul ci dëkk bi parce que ay quelques jours amuñu ndox président waaw forage baa ngi fi benn forage boo xamante ni ñaari village la muy waa daay ak suñu dëkk bi di Barol benn forage boobu attanatul population bi benn ñaare li war defuñu ko ci donc ñu ngi leen di ñaan bu ñu yeggee ci bis ba yàlla defal ñu li ñu bëgg di leen di ñetti réglé muy ndox bi ak courant bi loolu ci wàllu santé bi aussi am nañu difficulté ci santé vraiment tey jii ku feebar fii xanaa yàlla ak ndimbalam waaye wax dëgg yàlla amuñu dara lu war a tax nit ki mu mën koo sobee fii amul du matériel du fajkat du dara lañu am loolu nag bari na ci dëkk Fuuta yi fii ci barab yi lañ ko waxee mais bari na ci dëkk Fuuta yi loolu lañ yàgg a xeex ëpp na fukki at ñu koy xeex fii lépp bu ñu xamee ci lañ góor la ñu xamee wax dëgg yàlla mënoon nañu topp gaa yi mais nag lii jafe-jafe yi ñu gis moo tax ñu ne ñun topp ñu leen tey duñu la topp ëllëg te yow ñu lañ ci yaakaar nag président Halifa donc nag ñun tam bu ñu yàgg xeex ñun ñëpp xam ne lii lañ yàgg xeex ñu ngi lay ñaan président boo ñëwee lii moom nga nekk ñu ko réglé ci wàllu mbay mi Ablaye wax na mbay mi tey jii jigéen ñi ci ëpp fii lañ nekkoon ci tool bi benn tool bu nekk ci wetu dëkk bi maanaam kenn ku nekk li nga am foofu lu waxoon sax matul sax war nga taabal matul li nga am ci tool ci suuf si yaatu nga mën a jañ ndox bàyyi fi naaj am suñu tool ceeb yi xoolal président da ngay béy ceeb nga am fukki saaf wala ñeenti saaf waaye tey suñu facture yi ñu ñëpp xam nañ 65 000 lañ fay ci ay facture courant ci wàllu mbay li nga waroon am lépp boo ko jaay boo jaayee li nga am ci ceeb yëpp doo mën a matal li nga war a fay ci wàllu campagne agricole kii ceeb bi ñu def donc li ñuy bay suñu bukki ak suñu bukki la ñuy def vraiment dara lu baax fii amul bu ñu waxantee dëgg amul ñu ngi lay ñaan président ak ñi nga àndal am yaakaar ci yéen lool le 25 février ñun ñu ngi seen ginnaaw li ñu war dinañ ko def ba mat sëkk bu soobee yàlla ñu ñaan leen nag yéen tamit bu loolu amee ñu ngi seen loxo jërëjëf président Halifa Sall jërëjëf Moukhtar jërëjëf dendaangal gouvernement bi fof Allah jarama on jarama min beltima on jarama jërëjëf waaw ma jàkkaarloo gi yéen d'accord bëgg naa trop ci ñëw fi tey Ablaye kontaan nañu Mokhtar merci beaucoup parce que lii moo ñu tax a jóg mais bala ma wax dara ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di nuyu màggal suñu waajur yi fi fekk ziar la imam wàcce la sa wàccuwaay gërëm la sant la ñaanal la parce que nga ñëw fekke suñu jataay suñu jëriñ la yal na la yàlla fay yal na du continuer di nekk ci kanamu dëkk bi li nga ñaan yal na ko yàlla nangu di ñaan gërëm délégué gërëm ñu mag ñi fi nekk ñëpp gërëm nag ci jigéen ñi ak xale yi waa boor bi moom xumb nañ mais dama kontaan Ablaye félicitations parce que li ñu tax jóg mooy lii ñun dañu jóg pour dox mbokk dañu jóg pour mottali yéene mais dañu jóg surtout pour waxtaan ak nit ñi parce que suñ ne dañu bëgg a liggéey dëkk bi dañu liggéey ak waa dëkk bi il faut que ñu dem ba ci nit ñi xam lan lañu xalaat xam nit ñi lan lañ bëgg xam lan loo leen metti pour ëllëg suñ koy def ñu ànd ak ñoom def ko xam nga réew il faut que nit ñi xam ni réew bi ak jamono dafa changé gis nga xale yi di yuxoo tàccu ku nekk yaa ngi yor sa téléphone ku nekk yaa ngi yor sa Facebook sa TikTok ak ci lu nekk xam nga li xew Amérique xam nga li xew France xam nga li xew Sénégal donc ku teg nit ñi def yow moomu yaay def wante kenn du fi def kenn dootul def mais surtout kenn mënatu fi nax kenn mënatu fi nax kenn su ma dégloo le jeune Barrow déglu où est-ce qu'elle est cette pertinente jeune fille alors la dame si BBC yaa ngi noonu wax dëgg soo leen dégloo ñoom ñaar soxla ko ngay déglu Ablaye Diagne parce que sa xel dafay dal ni ñi dëkk fii parce que nag suñu dëkk yi ñun ñëpp xam nañ ni xale yi ak jigéen ñi ñoo ci ëpp ñoo gën a sonn ñoom la kenn toppatoowul moom la kenn yëgul donc ñu am ñaari porte-parole yi ñu am man dama bëgg dama kontaan en tout cas félicitations parce que nag li ngeen wax yéen ñaar moom moo war nekk gis nga fii homme politique bu fi ñëw da ngeen koy wax dëgg parce que yéen a tax mu jóg yéen a koy jox li tax mu li mu doon yéen a tax mu ñëw fii yéen lay liggéeyal mais su ngeen ko waxul dëgg du kii bàyyi leen ku fi ñëwati nga ni ko baax nga mën nga rafet nga jekk nga non non loolu dafa xëy loolu dafa xëy homme politique bu fi ñëw muy ministre muy député muy président ku mu mënti doon askan wi moo tax nga nekk fi soo nekkalee askan bi nekkal la fi soo leen nekkalul askan bi dàq la parce que loolu am solo ñu waxante dëgg ñu waxtaane dëgg loolu moo am solo li ngeen fi wax mënu leen am dex gi nii am suuf si am ndox mi te mënu leen liggéey c'est pas normal kooku loolu la kenn mënul nangu ci réew moo xam ne dafa ni dama bëgg dundal sama njaboot dama bëgg nit ñi di bay di dunde bay te nit ñi amuñu suuf amuñu ndox amuñu aménagement amuñu engrais te amuñu lu ñu dund c'est pas bien donc mani Ablaye wax na ko mais surtout le jeune Bara wax na ko ñun li ñu gëm mooy askan wi li ñu gëm gis nga réewu France ak Amérique ñu leen tax a jóg ñu leen tax a développé du leneen lu dul fonk seen askan fonk seen nit jàppale seen nit wóolu seen nit dooleel seen nit mani suñu bëggee régler fii daañu fexe ba mbay mi dellu si nit ñi am ndox nit ñi am suuf nit ñi am aménagement bi ma demee Matam dem fekkit boo tool yi Matam dañ naan Fuuta Tampi wante fii moom amoo firmaa yi
xam nga loolu bëgg non parce que xam nga waruñu naxante suñu bopp parce que réew mi ñoo ko bokk waruñu naxante suñu bopp mënoo ñëw fii xool li fi ne xool ni dëkk bi mel nga ne lépp baax na ba xool loolu da ngay wax lu la neex ma ne liggéeyaat dëkk bi moo jot ñun looloo ñu tax jóg moo tax du ñu ñëw pour def politique man doomi baykat laa naam Podor gi ak Gédé laa cosaanoo mais Waalo gële laa dëkk Waalo ak fii ñoo yem ndox maa nga fa suuf saa nga fa te xale yi sonn nañu tàyyi nañu mat le parce que joxuñu leen lu ñu liggéeyee ñun loolu la ñu bëgg a delloos mais dama leen bëgg wax ni ñun li ñu gëm mooy bay dundee bay dundal ak bay jëriñoo c'est-à-dire suuf si ngeen yor kenn du ko jox tubaab bàyyi leen fi aménagement yi war état bi moo ko war jël yéen nag ñi xam ngeen ni tangu sayet dañ daan defaral nit ñi aménager defal leen ndox dimbali leen ci engrais ngeen bay wante nit ki da ngay fay sa engrais da ngay fay sa ndox da ngay fay sa aménagement ngay dundal wax donc li ñu gëm mooy ñun ak ñi ñu jàngal liggéey ak fi ñu bokk fi ñu cosaanoo mbay sàmm napp mooy développé réew mi ku ko bëgg a développé di nga delloo ci loolu li engagement bi ma mën jël fii mooy Khalifa Sall le président de la République incha allah ndox mi aménagement bi engrais bi dana dellu si te état bi moo koy jël parce que réew mi mu ne ni da ngay bayloo nit ki amul lu mu fayee aménagement amul lu mu fayee ndox amul lu mu fayee courant ngeen ko da ngay bay dama dem bi ma demee Matam 0,25 la ñu am lim leen di fayee ndox mi wala aménagement 0. te ñu bëgg ngeen dund ci bëgg ngeen dund non seen saak yi loolu moo warul loolu moo jaadu bon kay fii kay bon maa yi bi wax dëgg la ñu teg ci nag ngeen di fay courant bu gën a cher waa Dakar li ñuy fay du loolu nga fi wax de bon nag fépp la parce que man fi ma aw xam nga fukki weer a ngi nii may wër Sénégal mais dama ne li ngeen di fay courant moo gën a cher ñun Dakar li ñuy fay noonu la lay dégg biñ ma wanee facture yi ngeen di fay ñun fay ñu ko man sama kër fayuma ko te di nga am frigidaire di nga am congélateur di nga am climatiseur yéen lampe bu tàkk rek ngeen fay ci non en fait problème réew mi xam nga mooy la état bi li mu waroon def dafa rocceeku jox ko borom alal yi ñu di siitu askan wi te kii borom alal yi lañ jox suñu réew ñuy dinde ci deretu ñaqat nit ñi fi ne loolu moo war dëj loolu rek moo war dëj parce que courant ci Nations Unies ak bitim réew niñ la war joxe dundal noonu lañ la war a joxe courant noonu lañ la war joxe ndox noonu lañ la war jox faj noonu lañ la war wutal tali parce que yooyu mooy tax nit ki doon nit muy dund li ma leen bëgg a wax daal mooy defaraat réew mi dafa jot man du ma digee lu ma dul def parce que nag politique moom man dama ko yemale jaamu yàlla dama wax lu ma gëm lu ma fi wax fii incha allah dama koy def loolu ma leen wax xam naa ne mën na ne defaraat aménagement yi defaraat ndox mi fexe ba dëkk bi am courant dëkk nan nga mën a amee pétrole ak gaz nit ñi duñu mën a am courant amul sens c'est-à-dire li ñuy teg askan wi moo normal daañu delloo mbay fa mu nekkoon daañu delloo askan wi nit ñi ca la ñu nekkoon daañu fexe ba nit ñi dund bu gën a oyof mais surtout nit ñi dundee seen ñax en tout cas ngeen fal ñu 25 février 2024 président de la République réew mi dana dox réew mi dana jub réew mi dana wóor te nit ñi daal ci gis seen bopp maa ngi leen di gërëm nit ci bopp yar ko faj ko
xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waa nangoo liggéey te bu nitee jubak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waa xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal mottali Badjibolo moom lañ bëgg par délégation makko no tekkuɗo machallah ɗum noon ko ɗum woni koyɗe ɗe eyyi noon mbo sikki oɗon gandi mbaɗa kam hay mo yen nani yiyaɗi fof nani muñ nani khalifa sall eyyi khalifa kala guila zone socialiste ha yetti oɗo saaha hande ko kanko woni ɗo kanko wonno maire amen Garayof neɗɗo moƴƴo nunɗuɗo julɗo ɗum noon so tawi ari hende emo jokka en ɗam o waɗi koko wowi wadde kadi waɗi koko andi wadde eyyi ko ɗum woni ko koyɗe makko ɗum addimo ɗo noon bisimilla waaw noonu tuuti la jege day mel ni dog booy am gan gi fii ñëw nag moom ku nekk ci ñun di nga koy xalaat rek mais on s'y prépare et on n'est jamais prêt jamais saa yi ñëwee day mel ni tey la gën a metti tey la gën a jafe tey la gën a bees tey la gën a diis bu la dalee nag nga doon kilifa ci dëkk bi ñu ñëw ci dëkk bi ngir suñu waajur ak suñu kilifa parce que man dama bokk ci ñi Ablaye Ndiaye yar tetteleen en politique très jeune j'étais au lycée ba léegi la ñu ànd ba bi ko yàlla di moom donc c'est quelqu'un qui a compté dans ma vie su ma ñëwee ba fii la moindre des choses c'est d'aller lui rendre hommage ñaanal ko yàlla et ñu wax ma ni ma yàlla teg na la nattu bi en tout cas métit bi métit la boo xam ne ku mu tegoot dañ lay wax muñal rek muñal parce que yaa jot sa wàll tey suba keneen jël bosam yàlla na fi gëj ñi bëgg a jot seen wàllit yàlla na yeex yàlla wutu leen ci moom te yàggal saraxam seen loxo parce que nag c'est très dur c'est très difficile mais kenn amu ci leneen lu dul muñal ak nañ ko ñaana donc mooy solo tànk yi su ñëwee ba fii nga nekk ci nekk kilifa dëkk bi te ñëpp rafetlu sa toogaay ak sa taxawaay ak sa melokaan ñëw fii it masawu la lu war la en tout cas dañ koy def ak bànneex dañ ko war def ak bokk ak yow métit bi dañ koy wax parce que nag dañuy seet si suñu kilifa parce que soo nekkee kilifa ci dëkk bi ñun ñu ñëw ci dëkk bi le temps qu'on y est yaay suñu kilifa en tout cas yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na suuf sedd ci kawam yàlla na leen yàlla wuutu ci moom loolu daal moo doon solo tànk yi ñëw rek masawu la parce que nag mënuñu autorité dëkk bi te ñëwuñu aw bi ci desit nuyu la parce que sa dëkk lañ ñëw maire moom mooy borom dëkk nuyu si la aussi yëgal la ni ñu ngi sa dëkk di dox mbirum àdduna muy tànku jàmm ak tànku mbokk muy loo xam ni moom ak li fi am ñu ànd parce que ñun ñëpp dañuy dund oustaz nga ne ci ginnaaw xam na ni ñoom ñi ñuy jàngal dañ naan da ngay dund comme doo fi jóge mais ngay dund comme si suba nga jóge fi donc waajtaay la boo xam ni moom c'est permanent mais ça ne nous empêche pas ñuy dox li nga xam ni moom mooy mbirum àdduna looloot su ñëwee ba fii yëglu si lu baax la wax la yow ak borom dëkk bi maire bi
ak délégué de quartier wu fii que ñëw nañ fi aussi ci loolu ci tànku àdduna que wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci yaatal bi waaw loolu daal moo doon solo tànk jërëjëf. au nom aussi toute la famille di la remercier bu baax di rafetlu aussi li ngeen def parce que mënoon na la ci bañ a fekk mais acte jullit nga def acte noble ki tax ngeen ñëw fii vie Ablaye Ndiaye sama papa la sama xarit la woon grand Khalid aussi la même chose ñu ñëpp c'est la même famille li ñu defal tey ça me va droit au cœur au nom toute la famille ñu ngi lay delloo njaal jërëjëf yal na la yàlla bindal tiyaaba yàlla buñ ko gaaw fayantoo merci jërëjëf c'est la première fois ma gis la face à face mais xam naa ne ku baax nga ku am yar nga ku jullite nga merci beaucoup maa ngi lay remercier bu baax mënuma wax lu bari sax parce que ça me va droit au cœur bu dul woon circonstance bi man dama lay fekk kër Ablaye Ndiaye ñu seet si la nuyu la aussi merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup. am na leen bu baax a baax benn jour maa ngi taxaw moom ci foyer des jeunes Grand Yoff parce qu'on ne s'est pas vu depuis avant les années 2000 ñu ngi gisawaat en 2009 paa bi gaare foofu Mercedes am mu ñëw mu nuyu sama xarit bi moom nag nuyu ma sama xarit bi ne ko kii sama xarit la mu ne ma sant fa ma ne ko kan mu ne ma kan fan ma ne ko Mboolo Birane mu ne Mboolo Birane rek mu téye sama loxo bu dee doomu kat ma ne El Hadj Lamine rek mu jàpp wax ndeysaan nu mu defante ak paa bi fekk xaw ma sàlle xaw ma waxoon na ko et tout ça. voilà donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax li nga def c'est très humain et ça nous va droit au cœur moo ñu gën a lépp ginnaaw loolu aussi je crois ñëwoon nga visite aux États-Unis au mois d'août. Voilà j'ai entendu ça ensuite ma jéem a jokkoo ak Moussa Taye. Moussa voilà je l'ai connu quand j'étais élève et étudiant. J'ai milité au sein du MES avec les Baba Ndiaye là ak ñoom Sawru Sène xam nga léegi nag ma jokkalante ak moom ma ne ko dégg naa le candidat Khalifa Sall est bien ici aux États-Unis mais est-ce que am na ñoo xam ne ñu fi nekkal taxaw ma jokk ak ñoom malheureusement il n'a pas répondu ba finalement ma déggaat ne xam nga yaa ngi ci activité au Sénégal mais quand même xam naa say entourage yu bëri ay nit yu bëri donc ñu ngi lay remercier di la souhaiter la bienvenue mais moom nag moo ñu fi nekkal franchement waaye moom moo gën a siiw sax ñu bëri moom lañu gën a xam voilà kii nag sama grand la Arouna moom xam na bu baax a baax depuis bi nekkee jeune donc on vous remercie beaucoup de sa présence voilà merci beaucoup